salaamaaleykum waa gis ngeen titre Moutbane bi Moutbane moo xëy di tagg Macky Sall di ko taggal ay maamam daal non réew mi neex na Moutbane nee na humilité accessibilité écoute et proximité avec les populations la leçon de Macky Sall à ses ministres nee na daal Macky Sall ku humble la maanaam koo xam ne daal dafa oyof Moutbane loolu moom du dëgg moom accessibilité mooy koo xam ne daal dafa yombal boppam ci nit ñi daal ku ko bëgg a gis da nga ko gis écoute mooy déglu proximité mooy jege population bi nee na daal Macky daal nit ku baax la daal tagg na ko daal ay tagg yu neex def ko nag à la une nee na la leçon de Macky Sall à ses ministres nee na Macky Sall jox na ministre mi leçon mu ngi leen di jàngal daal comportement yu baax yi daal jikko yu rafet yi mooy xam naa makaarimal axlaaq yi lay wax réew mi neex na waaw Moutbane xam nga lan nga fàtte nag da nga waroon wax président bi ne ko mu takk ceinture mais takkul ceinture de un président doit donner le bon exemple xam nga ngay dawal oto ba pare tegu ci autoroute bi ah ba pare te takkoo ceinture même boo nekkul ci autoroute bi sax maanaam da nga war a am habitude takk ceinture quoi boo taalee oto rek yow takkal sa ceinture wala bala nga xaa taal sax boo yéegee ci kaw oto bi rek da ngaa war a takk ceinture ba pare soog a taal départ mais président bu jiite réew war a joxe le bon exemple takk ceinture bokk ci li nga xamante ni mën na musal nit ci accident ba mu bañ a dee bu defee choc président boobu noonu di dawal oto di def comédie show yam ci biir Dakar ak li ko wër di def ay mise en scène am ak ay théâtre am te takkul ceinture Moutbane mi nga xam ne journaliste la boo xam ne nee na moom waxkatu dëgg la nee na nitu dëgg la moom di toog di attaquer Ousmane Sonko suba ngoon gu dégg bëccëg Moutbane moo xëy di ko tagg ba pare fàtte na président bi muy tagg moom takkul sax ceinture defe naa ne nga ne ko takkal ceinture pour sénégalais yi roy ci yow di takk ceinture ne président bi kat wax dëgg yàlla buy dawal oto day takk ceinture kon ñun war nañ di takk ceinture ñun nga waxoon loolu moo gënoon a am njëriñ que sa waxul naa fekk yi ngay wax te gëmoo ci dara waaye nag c'est normal lii su ngeen ko deful da ngeen a gëm ne du ngeen dund ndax yàlla nee na wa maa min daabatin fil ardi illa ala allahi rizquha waaye yéen gëmu leen loolu da ngeen a jàpp ne pour ngeen mos dara il faut ngeen di dunguru nit di ko neexal nekk larbin ñuy jël ci l'argent du contribuable sénégalais di leen ci neexal ngeen di saaga benn opposant dama leen a yërëm man billahi wallahi tallahi xam nga lu tax ma yërëm leen mooy li yàlla wax ne fii butunihim naaran seen biir yi safara moo ci nekk asalaamaaleykum wa rahmatullah